jinne am naa ko waaye dunu lu may wane woo daal di ko jëfandikoo. képp koo xam ne sa oto maanaam benn da ngaa bañ ñu yàq ko wala nga yor ko ba mu yàgg nga xam ne boo ko jaayee dootu jar wala nga xam ne ñaare da ngay dawal bañ mu këpp wala nga bañ ci am benn jafe-jafe boo ci ñëwee ñu ñaanal la ci. ak it ñaare nga di ci liggéey te gisoo ci benn résultat mënoo cee jariñu boo ñëwee ñu ñaanal la nga jariñu ci. innani ustu bil ilahi al mu'in min jami' al adha wa kulli la'in innani ustu bil ilahi al mu'in min jami' al adha wa kulli la'in saifan immati li rabbi ta'ala راجيا سقيه بماء معين ماسكا بالكتاب مسك دليل بيد الخالد البصير المعين. bi nga ñëw mooy barabu Serigne Sam Ndiaye alxuraan borom Leepay Bakh fii ci Touba dendek fii ci Touba Bagdad 2 dendek hôpital Touba ca kanam ci Touba Lansar waaw Serigne Sam Ndiaye jàngalekatu alxuraan di yëngu ci ñaan doon ku bëgg dimbale jaam ñi te bëgg aaji jaam ñëpp faju bari na yu ñu yëngu yu bare ndax daanaka ci fànn yëpp la ñu yëngu waaye li ci ëpp ci nga xam ne ci la ñu féetoo ci alxuraan la ñu yëngu am ci alxuraan la ñu yëngu ci fànn dimbale jaam bi ci nu mu ñëwee ci ay mbiram rek ñun ci noonu la ñuy yëngoo ci alxuraan lay doon ndax comme nii la ñuy def xool koo xam ne mbiram de ci alxuraan la aju ñu defal ko alxuraan bu dee koo xam ne itam maanaam ñaare dafa aju kurus lañ koy defal ndax dafa am mbir yoo xam ne kurus moom la laaj te bu boobaa bu laajee kurus faaw nga jël kurus fanaan ci moom wala nga def ay dog loolu lañ mën a def wala nga jël gone yi dajale leen am dog yoo leen def ñu jox ko wala ñu jël alxuraan xool ci noo xam ne buñ ci defee aajoom faju ñun ci loolu la ñuy dox teewut dañeen jëfandikoo ci sunguf dañeen jëfandikoo ci ren waaye nag li ci ëpp moom ci alxuraan la ñuy yëngu. waaw danaa dugg xalwatu ndax dugg xalwatu dafa am loo xam ne da cee nekk damay wax ne toujours ki nga koy defal dafa war a set war a sell war a am fu mu tege noppi waaye nit ñëw rek alali boppam tax nga bëgg koo dugal xalwatu man nekkuma foofa. ñaare du ñëpp laa koy dugal de ay nitam yoo xam ne maanaam dañ ko yittewoo ma dugal leen ko waaye nag am na ñoo xam ne du ma leen ko dugal ndax ñaare bu ma ko nit defloo bu ma xoolee ay mbiram ba xam war naa ko dugal xalwatu kooku laay dugal xalwatu waaye day am ñoo xam ne seeni mbir maanaam daanaka dugal leen xalwatu maam du ma ko mën a def man rab man du ma ko faj waaw déedéet du ma ko faj man ñooñu ñaare damay wax ne képp koo xam ne ñaare gisoo ko jëm si ci yow soo ma woowee ci kurus laa leen lijjante insha allahu taala te boobaay yàlla mën nañu cee defal tawfeex ndax ñu ngi ciy def ndam yu bare xëy na jombut am na ñu may dégg te xam nañ li ma wax maanaam moodu boo xam ne tey daa nekk ci barab maanaam yàgg fa loolu amuti kayit ñaare suñu wooyee buñ déggooyee ñun mën nañ koo lijjante mu ami kayit waaye laa benn mu dem fa mu munta ñëw xamul lu ko tey ñëw ñu indiwaat ko waaw loolu mënees na ko waaye laa benn mu ne fa wërsëgam tëju xamul nu mu war a def ñun buñ ko xoolee dañu xam foo xam ne buñ fa jaaree dañu ko mën a tijji waaw man ñaare nag ku may woo ci 77 917 90 67 ku mu ci woo da nga ma jot wala 76 283 91 90 waaw man nag adresse bi ñaare bu dee boo ñëw ba ci Lansar ci hôpital Touba ca kanam bi daanaka am face la boo fi taxawee boo ne Serigne Sam Ndiaye alxuraan dañu la woon kër gi. ndomb gi nag maa ngi koy faral di liggéey lu bari xanaa ñaare yàgg gi rek lay doon waaye nag maa ngi koy liggéey ndax waxtu lu bari maa ngi koy liggéey ndax am na ci ay mbokk yoo xam ne sax fii may wax ak ñoom ñoom laa ko war a defal fi ñu toll nii. mooy ndomb gi moom mooy gi nii. déedéet yombut de ndax dafa xaw a compliqué lool ndax ñaare itam boo koy liggéey doo ko liggéey ci ab jant maanaam guddi nga koy liggéey wala suba teel. man rab du ma ko faj waaw. waaw hémorroïde moom man maa ngi ciy yëngu. waaw day am mbir yoo xam ne ñaare tey nit dana indi aajo joo xam ne maanaam bind taxul mu lijjanti ko maanaam loolu course moo koy lijjanti wala ñu am dog yu ñu war a def yoo xam ne dañ koy jàng mu lijjanti ko bu boobaa nag gone yi lay jox dog yooyu ñu jàng ko wala ñu jël kaamil alxuraan ñu am ligne ba am nuñ ko jàngee noo xam ne suñ noppee suñ course la ñuy jël ñu tëj ko bu boobaa mbir ma sotti. bu dee ñaar ñoo xam ne dañuy sëy te yàlla dogal doom jafe leen ci kàttanu yàlla ñun dañ ciy ñaan wala ñaar ñoo xam ne maanaam dañuy sëy te seen diggante naqari maanaam buñ ko xoolee te war koo mën a faj dañeen ko lijjanti ba mu neexaat wala ñaar ñoo xam ne maanaam buñ gisantewut kenn ku ne day sopp sa moroom waaye buñ gisantee mel ni daa am lu dox seen diggante wala ñu jàpp ne dañ caa def dara kooku dinaa ci ñaan ngir ñu bëggante ñu ànd ci jàmm waaw dinaa ci ñaan ci football dinaa ci ñaan bu baax a baax sax ndax loolu sama mbir moom
ñaare képp koo xam ne bëgg ngaa falu rek ak noo bëgg a faloo moom boo ñëwee man mën naa laa taal incha allahu taala li gars yi wax taal boo ñëwee man ma defal la ko incha allah. déedéet du mën a nag kenn tey lay doon waaye nag nit mën na fee ñëw sax woo ma bala nga agsi ma lijjanti sa aajo mu faj nga xam ne agsee goo. ñaare nag ñun suñ bala ñoo def dara dañuy xool dafa am sarax bu muy laaj bu boobaa ñu wax la ko nga génne ko bu noppi ñu soog laa ñaanal xëy na ñi may dégg xam ma ci te yàgg ñëw fii xamee nañ ma noonu ndax doo waaxu rek ñëw rek ma jox la dañ koy xool génne la sarax yi nga dem léegi nag bu boobaa bu ñu la génne la sarax boo génnee say sarax nag balañ cee def dara ñun maam ñun da ngay joxe weexal gi ba noppi. ñaanal ci Bakh ak lu nit di xëccoo lu mën a doon moo xam place la wala kër wala bureau wala lu mën a doon wala ay kayit dina ci ñaan képp koo xam ne maanaam daa jël ay kayitam déposé ko ci usine te amut kayit maam dañu ci ñaan ngir mu gaaw mu am ci kàttanu yàlla ñaare itam koo xam ne amu ko itam bëgg a déposé it ñun dañ ciy ñaan mu am wala nga nekk ci ab usine maam bëgg faa kawe bañ ñu jëlee la fa dañ cey ñaan wala it nga nekk fa itam bañ ko la yàqale dañ ciy ñaan. sëñ Xaadim kayit bi lu kéemaane ni lu doy waar nii kayit boo xam ne lim ëmb dafa bari wax daanaka ñaare sax kilifa yu bari dañ ciy jëfandikoo ak ñoom waaye nag ñaare dafa yombut ndax dafa xaw a jafe loolu mu xanaa ñaare ku ci bëgg a kii da nga may woo ba noppi bu waa dañeen ci wax man ak yow waaye daal lu yéemee ngi nii moom loo xam ne sax mëneesu ko di ko lim ndax dafa bari loo xam ne moom la làmboo daal. dinaa koy def nag ñaare tey nit ñëw bu ñëwee wax ma nanga ma xool xam ne kii yeeyoo na ko ma dimbale ko ca jox ko secret bu ma dem waaw ci ñii ñaan waaw man dama koy def te xëy na bari na ñaankat yu may dégg yoo xam ne xam nañ li ma wax sax ñoom ndax dañuy tëlee sax man ma lijjanti leen xëy na maa ngi jégglu baat bi sax waaye nag bari na ñoo xam ne dañuy ñëw ngir loolu bu ñu ñëwee ma lijjanti leen koo xam ne dafa néew kàttan ci yaramam ci digganteem ak soxnaam man dama ciy ñaan ba aajo yooyu faju waaye nag bu dee koo xam ne daa judduwaale nga xam ne maanaam daa judduwaale daal mënut kooku mënuma ci dara man ci alxuraan laa koy fajee waaw ci laa koy fajee waaw maanaam néew kàttan man ci alxuraan laa koy fajee danaa yëngu ci sunguf waaye day am koo xam ne da koo laaj ma soog ko defal am na koo xam ne du ma def sunguf du ma def alxuraan kurus rek lay jël am nu ma def am dog yoo xam ne moom man maa ko xam ma def ko bu ko defee aajoom faju sarax rek laa leen di génneel ñu génne sarax ba seen aajo faju waaw ci bayra bu nit ki ñëwee bu mu mën a doon moo xam mu soxla ay nit wala mu ne ci palaasam bëgg ñu dégg ko wala muy nekk ci loo xam ne da ci yëngu bëgg caa kawe yooyu yëpp dañu ci yëngu ba mu am ci bayre waaw ak bayra bu mën a doon ba mu des loo xam ne daa neexut yàlla nit ki di ci ne moom du ma ci ñaanal kenn moom loolu itam dinaa ci ñëw muy loo xam ne ci Touba gii rawatina Touba ak fu mu mën a doon nit di ko def bokk na ci li ma gën a naqari yàlla it may na ci lool nag muy kuy tux ak kuy naan sàngara ak xeet yooyu noonu incha allahu taala loolu moom sant nañ ci yàlla ndax dañ ci résultat yi sax maa détaillé ndax am na ñoo xam sax dañoo jàpp ne loolu rek lañ mën moom bu ñëwee maam li ma koy jox su ko jëfandikoo ñaari fan laa ko may bu demul fañ koy jaayee moom dootu ko def te bu gisatee ku koy def day metti ci moom ba dootu ko soxlaa laal gàllaaj goo xam ne bu ñu la ko defalee wët loolu li ñu lay war a wëtloo nga indi ko ñu boole ko li nga jox ñu lu ko jar ndax loolu dafa xaw a compliqué ndax da am yu ci ne waaw ci oto dafa xaw a compliqué ndax oto day mbirum jàmbur moo xam ne li ci aju dafa bari waaye képp koo xam ne sa oto maanaam benn da ngaa bañ ñu yàq ko wala nga yor ko ba mu yàgg nga xam ne boo ko jaayee dootu jar wala nga xam ne ñaare da ngay dawal bañ mu këpp wala nga bañ ci am benn jafe-jafe boo ci ñëwee ñu ñaanal la ci ak it ñaare nga di ci liggéey te gisoo ci benn résultat mënoo cee jariñu boo ñëwee ñu ñaanal la nga jariñu ci bu dee nekkoo ci di ci mooy yàlla cancer du ma ko faj diabète du ma ko faj ulcère du ma ko faj asma du ma ko faj hémorroïde nag dama koy faj moom waaw maa hémorroïde nag man àpp lu ma ko kenn yi ma lay jox moom su ma la ko joxee boo ko jëfandikoo ci ñaari fan ñetti fan da nga gis résultat boo gisee résultat yi da nga ma wax waaw loolu man mooy sama faj waaye nag du ma àppal kenn man waaw numéro bi moom sëñ bi mooy 77 917 90 67 76 283 91 90 képp koo xam ne ñaare woo nga ma ci da nga ma jot képp koo xam ne da nga fi bëgg a ñëw it boo ñëw ba ci Touba Lansar boo ñëw ba ci hôpital Touba ca kanam koo laaj Serigne Sam Ndiaye alxuraan dina la ko wan waaw mu ko fi mën a daje rek boo ko laajee mu wax la képp koo xam ne ñaare itam dangaa lekk goo xam ne lekk gu bon la lu ñu la sànni mu dugg loo xam ne dañ ko def maam jox la ko nga lekk ko muy aw ñam woo xam ne maam tookee la wala ak lu mën a doon wala ñu def la ñam woo xam ne maanaam boo ko lekkee day dem ba mu yàgg mu ne sa biir te mënut a génn boo ñëwee ñun dañ koy génne maanaam sëñ Xaadim loolu du diire loolu moom ci sensé lañ la koy dindil waaw am na ci yoo xam ne nag dañ koy tudd ne aw ñam la te fekk du aw ñam fekk day am yeneen yu ci na loolu nag ñun dañ koy xool buñ ko xamee dindiloo ko buñ ko xamul nag ñu xool ñi nga xam ne ñooñu ci tam ñu yebal la fa maanaam bu dee kuñ liggéey maanaam ñu sëf ko wala ñu liggéey ko
wala ñu fas ko wala ñu kortu ko bu ñëwee dama koy dindi te loolu moom fi nga toog laay toog ma dindi ko. képp koo xam ne xeeti kànnaar yi nga xam ne da ngay jël nit boole nit ak nit te mu wóor ne du nit ak soxnaam ngir mu topp ko wala nga fekk koo xam ne alal la yor nga bëgg koo jël wala dara loolu duma ko def. waaw sëñ Xaadim gàllaaju sàcc dama ciy yëngu wàllu gàllaaju sàcc dama ciy yëngu bu dee koo xam ne nag dañ koo sàccal bu amul ñetti fan waaw mën nañ caa def ay ñaan ba yàlla def ca tawfeex waaye nag bu ko yéesee moom ñun mënuñ caa ñaan. waaw man dama koo doon ndax ñi ma bokkal ñëpp koy def ndax ñëpp ko man am na ñoo xam ne nag defuñ ko métier ndax ñun ñi defuñ ko métier xanaa ay mbokk ñoo ñu sonal ci bëgg ñu faj seen aajo moo tax ñu def nii waaye ñun ñëpp ko man ndax dañ ko doon ñaan moom dañ ko doon. maanaam boo gisee lii tey ñu def ko muy émission bi maanaam daa mbokk yoo xam ne xëy na dañoo faj seen aajo fajati seen aajo tax ñu ne ñu nag mënuñ koo ñàkk a def loolu moo ñu ci sonal ba tax ñu di ko def waaye lii moom ñun dañ koo doon ndax daanaka ku judd rek soo gimmee di nga ko mën moom. sëñ Xaadim bu dee ci wàllu daara ji lu jëm ci daara ji moom daara la joo xam ne ñun dañ koo samp ci ndigal ci suñu ndigalal kilifa ci suñu waajur di ko ñaanal suñu borom yokk leeram te tawfeexal ko te tas ñu ci barkeem ci barke Seexul Xaadim ndax moom daa yoroon daara ji ci ndigalal waajuram muy sama maam it daa fekkoon maamam necc loolu moo sabab daara ji bañ ak si fii suñu biir kër it mboolem koo xam ne dama bokk ak yow da ngay jàngale maam ñun ñi fa ne ñëpp la yàlla dimbale ñuy jàngale samay rak ñëpp dañuy jàngale waaw góor ñëpp dañuy jàngale ko ci ne daara nga yor daara ji képp koo xam ne ñëw nga fi te bëgg a jàng soo ñëwee dañu la jàngal dañu la yar waaw képp ki nga xam ne duñ ko mën a jël nag mooy ki nga xam ne ay atam maanaam daanaka day bëgg a àgg fukk ak juróom-ñett duñ ko jël ki nga xam ne tàmbalee na juróom-ñaar daal ba fukk ak ñett bu fi indee dañu ko kii dana am ñoo xam ne sax dañu leen indi maanaam dañuy mel yeneen melokaan ñun dañu leen di defaru baatin soog leen mën a jàngal. daara ji ak lasaraar bi li ko waral ñun dañooy jàngale ay gone bañ mokkal ñu teg leen ci biir daara ji ñuy jàngale am ñoo xam ne itam ñun ñoo leen xool ñu doy leen ñu indi fi ñuy jàngale waaye ñooñu nag jamono yi ñu ne ñooñu nekk ni fi ñu toll nii ñi yor daara ji mooy ñi nga xam ne dañ leen a jàngal bañ mokkal. laaj nga laaj bu am solo maa ngi leen di nuyu muy moodu yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi ak fu ñu mën a nekk ci bitim réew maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama xarit yi ci nekk itam te di leen ndokkal te di leen ñaanal jàmm suñu borom ubbil leen tawfeex bañ mën a dellusi ci réew mi ba taxawal fi lu am solo luñ mën a jariñoo ñooñu itam maa ngi wax ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal yi am ci ñoom muy ki nga xam ne dafaa nekk amuti kayit kooku moom bis buñ jokkoo ci 77 917 90 67 wala 76 283 91 90 bu soobee yàlla bu ñu yàlla dimbale dinañ ko ñaanal ba yàlla dimbale ko mu ami kayit bu dee koo xam ne it maam ñaari dafaa nekk mu tëju munta am dara mën naa ami kayit waaye amugul lu mu dajale ba mën a ñëw suñ déggante insha allahu taala mën nañ ko ñaanal ba mu am tawfeex ñi nga xam ne itam ñaari dañ fa nekk itam nekk fa ak seen soxna am ak ñoom ay jafe-jafe bëgg ñu lijjanti ko bañ ñu amee jafe-jafe loolu ñun dañ ciy ñaan ba yàlla def ci tawfeex wala ñi nga xam ne ñaare dañ fay demit yóbbu seen njaboot nar a sànku ci kasaalika naka noonu itam ñun dañ cey ñaan ba ak déggoo am ci bañ topp leen bu dee jigéenu wérit itam koo xam ne ñaare dafa am fu mu toll maam mën nañ cee ñaan ba suñu borom dimbale ko ba mucc ci jàmm ak salaam am na ñoo xam ne nag ñaare day am lu leen xaw a gàllankoor bu boobaa ñun dañ koy xool ba xam lan la bu dee lu ñu war a dindi ñu dindi ko te jox ko ay ñaan am yuñ ca def ba mucc ci jàmm ak salaam waaw faru rab dama koy faj Sëñ Xaadim waaw dama koy dindi sëriñ bi cat laaj nga laaj bu am solo boo xam ne mooy bokk ci li nga xam ne moo gën a xaw a metti ci jamono te bokk ci li nga xam ne moo mbub mu ñu sol ñoo xaw a yem muy cat doy waar lool nga xam ne dafa dem ba mën naa jàpp nit ki bañ jàpp ne dañ ko liggéey ba mu yàqu wala mu jàpp ne maanaam dundatu ci àdduna wala mu dem ba mu yàgg ñu jàpp ne daa yore rab wala dafa dof te fekk yooyu yëpp benn amu ci li ko waral cat moo ko téye cat nag moom bu ñëwee dafa am càngat yu ñu koy jox am fu ñu ko jaarale génn la ko ay sarax mu dañ ci moom bu boobaa it nag day am leneen lu ñu ko jox loo xam ne moom lay jëfandikoo ba du ko yàqal ndax cat sëñ bi mi ngi mel ni ku sol sa mbubb mu tilim da nga ko war a fóoti mu set waaye boo solaatee rek am na foo xam ne boo ko jaaree day tilimat noonu la cat mel waaye bu ñëwee insha allahu taala bu ñu déggooyee ñu dindi ko bu dee koo xam ne nag dafa jóge fu sori maam nga xam ne fi mu jóge dafa sori ñëw ba fii ngir bëgg ñu ñaanal ko waaye am na ñoo xam ne bu ñu leen xoolee ba xam ne war nañ leen fii mën a téye dañ leen fii téye waaye am na ñoo xam ne ñaare dañ leen xool ba xam barab bi laaj nañ ñu téye leen ndax dafa am yoo xam ne dafay dëkk ay mbir yoo xam ne suñ mbiri bopp la yoo xam ne ñoom ñoo ñuy war nañu kii war na fee ne wala waru fee ne bu boobaa ñu téye ko def ci mooy ñaan bu dee wër na dañ naan kii bu waa ñun dañ koy jox rek mu dem wala ñu yebal ko am koo xam ne ñaari ku fi ñëw itam am na lu ñuy wax ne diw mi nañ ko defal lii bu jaaduwute danaan ñu bàyyi leen bu boobaa ñun dañuy bàyyi jinne am naa ko waaye dunu lu may wane woo daal di ko jëfandikoo
bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc